chers internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Ndindy Média. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. mën na dem ba def la impuissance sexuelle mën na la dem ba néewal la doole ci kàttan. asalaamaaleykum mbokki internet yi yéen ñu ñuy seetaan ci Ndindy Média TV tey ñoo ngi waat fii kër jëwrin Modou Fleur di yëngu ci wàllu ñaan waaye di jëwrin biir kër Serigne Abdoul Karim Mbacké Falilou di ku xam-xamam màcc ci wàllu ñaan tey nag ñu war ca waxtaanee continuer suñu émission ne woon nañ leen chaque semaine dinañ leen may ay tegtal waaye dinañ leen digtal ñaan yi nga xamante ni bii ci lay yëngu dañu koy bàyyi mu nuyoo jëwrin Modou Fleur nuyu nañu la. waaw jërëjëf. buur géwal ñu ngi lay sant bu baax sa teewaay fii ànd ak sëñ Khalil Jam yi ak waa Ndindy Média yëpp di leen jaajëfal di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant sëñ Mountakha bu baax di sant sëñ Abdou Karim moom sëñ Fall di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. macha allah jëwrin Modou Fleur tey nag ñu bëgg a dikk ak yow bu baax a baax ci jàngoro yi nga xamante ni bii ci moom ngay faj lu ci mel ni hémorroïde. waaw hémorroïde moom laa la wax buur moom laay faj ak ndoxum siti ñaar yi mooy sama spécialiste. waaw hémorroïde moom nekk na tawat joo xam ne ju bëri la ci réew mi rawatina dëkk bi. nga xam ne tawat ju bëri ay jafe-jafe la mën na laa def ay signes yu bëree bëri mën na laa tee lekk mën naa manqué sa deret mën na jàpp ay tànk mën na tee jigéen ba du am doom. mën na tee góor ngóoraam mën na tee ay bët. mën na tee digg ginnaaw mën na tee ay màgg ni sa yaram war a màggee mën na ko tee mën na la def ay seere di la def ay ballonnement di la def ay vertige. macha allah bëri. hémorroïde boobu yan conséquence la mën a indil nit ki. waaw hémorroïde mën na dem ba def la impuissance sexuelle mën na la dem ba néewal la doole ci kàttan bu di jigéen mën na dem ba indil ko ay jafe-jafe pour mu am doom mu xaw a jafe. mën na dem ba indi li naan colopathie fonctionnelle nit ki balaa dem ginnaaw kër dana dem weer wala weer ak lu teg. loolu allahu akbar waaw loolu doy na waar de. mën na la def animé tamit ngay miir ànd ak bopp bi métti bopp bu métti bu tar ànd ak miir bu tar mën na ko def mën na jaxas sam xel tamit ba mu jaxasoo. hémorroïde moomu nan la nit mën a def pour wattandiku ko. nuñ koy moytu daal mooy moytu pat yi lekk yi am pat. lekk yi am pat. lekk yi am pat ak li nin diwlin yi. ak moytu toogaay bu yàgg. toogaay bu yàgg da koy indi toogaay bu yàgg daal seetlu nañ daal lii du sawar si ak tailleur yi. ak jàngalekat yi daal booy xool ñoom ñoo ko ëppale. ñoom ñoo ko ëppale ndeysaan. nga xam ne tamit dañuy lekk mburu suba ngoon ñoom tamit dañ koy am lu bëri ak lu niin diwlin yi. moom da ci yomb ak yu weex yi lekk yi nga xam ne dafa xaw a weex. da koy indi. waaw da koy indi waaw. moom hémorroïde traitement bi ñaata da nga koy traité ay fan ay weer wala ay at. traitement bi moom li ma la traitement bi moom day yàgg buur. day yàgg traitement bi moom long terme lay nekk. ndax mënoo koo faj ci semaine mënoo ko faj ci weer ndax dafa am buy génn ak bu dul génn. dëgg la ci ne rek dafa laaj nga di ko faj am ay rendez-vous di xam malade bi fan la toll ak yan mooy ay jafe-jafeem ak yan lay yëg ak tawat di fan la toll ba xam mi ngi avancé wala mi ngi dellu ginnaaw wala delluwut ginnaaw. pour nit ki nga xam ne dafa am hémorroïde bu ñëwee da nga koy defal consultation wala moom moo lay expliquer jàngoroam. waaw da lay expliquer da nga koy déglu. am li naan auditionné da nga koy auditionné. boo ko auditionné déglu ko ba noppi après nag yow da ngay dem def sa consultation xool tàngooru yaram température am xool tension am xool ba xam manqué na deret xool ba xam day seere laaj ko xool ba xam seere bi nan lay demee ak ñaata fan lay am yooyu yëpp da nga ko koy laaj xool ko ba pare door a xam ban façon hémorroïde la am. macha allah ñu gis ne nii ngay defee consultation am na ñoo xam ne da ngay ñëw rek ñu tibb ay façon sunguf zongaleel la ko jox la nga dem ak moom. déedéet noonu kenn du ko def parce que sunguf dafa garaaw. parce que bu duggee ci yaram du génnaat ndax sunguf dafa am yoo xam ne boo ko naanee mën na yàq sa rein yi. wala mu yàq sa organe génital yi. wala mu yàq sa leneen. jàngoro ju ne da nga koy xool rek ak fa mu toll nga faj ko. ak yan garab moo ko mën a faj. gis nañ fi ñoo xam ne da ngay dem ñu jël ay sunguf jox la duñu consulter duñ ko segg duñ la ci wax conséquences yi mu mën a indi ñoom daal en tout cas na nga ñëw rek seeni garab dem. déedéet moom yëf yi man duñ ko defee noonu dañ lay xool. xam lan nga war a bàyyi d'abord ci lekk ak lan nga war a lekk ñu seet benn garab boo xam ne yamama bàyyi nañu jox la ko nga di ko jël. ba baa nga ci gis tan. waaw ñu ñëw ci li nga xamante ni aussi beneen jàngoro la di ndoxum siti. waaw ndoxum siti moom la ñuy wax syphilis waxoon naa la ko ci semaine bee passé syphilis mooy ndoxum siti. syphilis.
moom mooy ndoxam siti. syphilis bi nag dafa am yu mu ëmb. dafa am njaboot. dafa am njaboot mi ngi mel ni nga ne père de famille nit ki am nay doom. ndax am na lu ñu naan dermatose am na ñu naan dermatose du cuir chevelu maanaam ndoxam siti bi ne ci bopp am na ñu naan ay furunculose am na yu bëri yoo xam ne nii mi ngi fi am na ñu naan lèpre yu yëpp ci ndoxam siti la bokk. ci njabootu ndoxam siti la bokk. waaye bi nga xam ne moo gën a fréquent fii nag mooy bi nga xam ne dafay di def xasan wey di dagg wala kawar gi dagg. wala yaram yi di defi picc yu moo gën a bëri fii nii ci dëkk bi. dëgg la ndoxam siti nag fajkat yu bëri fii nag dañ koy jaawaleeg rhumatisme. te du benn. déedéet dañ koy jaawaleeg li naan maladie bi nga xam ne moom moo sonal ñu bëree. dañ koy jaawaleeg maladie bi ñu naan hémorroïde. ba tey hémorroïde ak ndoxam siti bokkul. du benn. dañ koy jaawaleeg drépanocytose. dañ koy jaawaleeg rhumatisme muy sedd. kon ay tawat a ngi nii yoo xam ne dañuy jaawale seen màndarga. ak ndoxam siti. dëgg la waaye ndoxam siti doon na loo xam ne dañ koy donn ci ay maam. doon na yoo xam tamit lu yàgg la ci réew mi. dëgg la doon na loo xam ne tamit lu naqadee faj la. moom dees na ko dànk di ko dànk ba mu gën a wàññeeku. waaye ndoxam siti moom lu bëri ak bañ la. li nga xam ne lim ko gën a bañ nag waxoon naa ko mooy yenn lekk yi ak yenn yére yi nga xam ne yaa ngi koy sol. ak fi ngay tëdd. waaw. ndoxum siti mën na dem ba indi la yaram wuy xasantar lool. waaw mën na ko def. mën na dem ba indi xasan mën na indi lèpre gaana mën na dem ba indi yaram boo xam ne. karaw guy dagg day dagg. aussi fu yaram bi fu mu def ay góom ay taas rek bu rogalaatee day def góom. mën na ko def am na ñu ne mën na dem ba jàpp gis-gis. mën na ko def mën na dem ba jàpp ngóoru nit mën na jàpp jigéen ba du am doom surtout jigéen ñi. mën na la taxawloo. ndoxum siti mën na def tànk yi métti mën na lu ne li mën dafa bëri. ndoxum siti traitement bi. traitement bi moom tamit dañ koy def ci lu xaw a yàgg. ndax traitement bi du doon semaine du doon weer. traitement bi moom day xaw a yàgg. dëgg la ndax dafa am yu muy ànd ak yoo xam ni moom nga war a faj. ak yoo xam ne ni da nga koo war a xam. ak yoo xam ne kii da ko war a moytu nga bokk ci li nga koy jàppale nga jàppale ko ci noonu. maanaam nit ki bu ñëwee am ndoxum siti médicament bi ngay jox kii moom ngay jox kee wala kenn ku ci nekk ak médicament ak traitement bokkut tubaab dafa wax ne posologie mooy nooy naanee garab. précaution nan nga koy jëlee mode d'emploi ak nan nga ko war a jëfandikoo. léegi bu fekkee am na koo xam ne tey tawatam dafa xaw a yàgg chronique. dafa am noo koy faje traitement d'attaque ngay def. dafa am koo xam ne tawat ji yàggut ci moom wala méttiwut traitement d'entretien ngay def. dafa am koo xam ne tamit dafa nekk ci moom di dem ko ñëw tamit moom tamit da nga koy def traitement boo xam ne day yamamaay. moom dafa doon loo xam ne te deret lay ne. comme dafa ne ci deret nag te day toppe ay sët. dafa am noo koy fajee. moonte léeg-léeg nga gis ku dox ba ci yàgg gis kuy jaay ay takki ndoxu siteeg te moom defalu la consultation xamul ban façon ndoxum siti nga yor nga ñëw rek mu ne la takk bi boo ko jëlee xooj ko nangam ak nangam nga naan ndoxum siti mi day daal di deñ. mën na indi jafe-jafe ndax mën na laal rein yi mën na laal organes yi nga xam ne mooy nekk ci biiru nit ki. ñu gis ne insuffisance rénale sax fi mu toll nii dafa bëri ci réew mi. mën na ko def insuffisance rénale bi ngay gis ak hépatite yi ngay gis ak cancer yi ngay gis ak yu ci bëri jël garabu mbedd da koy def garabu mbedd yaa xam médicament yi yaa xam garabu olof yi yenn yi nga xam ne xamuloo ko. loolu mën na ko def. waaw macha allah saa su nekk nag bu ñu defee émission dina am loo ñu indil comme tegtal xam naa ci kanam tuuti dinañ ci dëkk waaye dafa am loo xam te ne ciy dugg laal ci tuuti muy jigéen ju taxaw lu koy sabab. waaw bu jigéen ko taxaw moom bari na lool. jigéen gu taxaw bari na lool ñu naan ménopause. am na ci ñoo xam ne ni war nañu am doom te mënatuñu am doom. am na ci ñoo xam ne teel nañoo taxaw lool am na ci ñoo xam benn doom rek la ñu am taxaw am na ci ñoo xam ne ëmb bu ñu yor rek day tuuru day yàqu. allahu akbar loolu nag lu bari la fii. ndax am na ci ñoo xam ne dana dem ba yàq ci seen sëy tas ci wala seen borom kër fasaleen ci wala seeni goro di leen léebuwaale. ndeysaan di leen gaaruwaale. mu doon lu métti di sëy te amuloo doom. dëgg la. comme daal nag lu métti la ndax am na ci ñoo xam ne tey ëmb bu normal rek pour ñu gis ko dafa jafe. dafa doy waar. li koy def nag mooy li ma la waxoon nag mën na ne am drépanocytose. drépanocytose bi mën nga doon jël koo xam ne sa mbokk mu la jege la ngeen bokk deret muy SS. mën na indi ay jafe-jafe bu fekkee ëmb dana am tamit ëmb ba du baax na war a baaxee. ndeysaan. mën na nekk ndoxam siti boo xam tey dafa metti boo xam ne tamit day tàngal yaram bi. fœtus bi lu fa toog rek maanaam bu fekkee ëmb dafa am benn weer ba ñaari weer rek
li naan expulsion day am expulsion ak avortement nag bokkut. expulsion mooy loo xam dafa commencé dem ba def doonju doj. avortement nag mooy loo xam day dem ba commencé am cër yàqu. dëgg la waaw lu ci nekk nag bu fekkee day dal jigéen rek pour mu am doom day xaw a jafe. rab tamit mën na ko def mën nga am rab bu néeg ndey wala rab bu néeg baay wala nga am rab boo xam da nga ànd ak yow boo xam ne dafa fiir. boo xam ne ëmb bu am sa digganteeg sa jëm nga am ko rek ëmb ba day yàqu. waaye yooyu yëpp bu dalee ku jigéen ki bu ñëwee ci yow di nga ko mën a ràññal. waaw loolu dañ koy ñaanal dañ koy faj. ndax am na dañ koy faj am na ci foo xam dañ koy ñaan am na yoo xam dañ koy jox garab am na ci yoo xam ne nii dañ ko ci defal ay ñaan. dëgg la waaw bu fekkee dafa am ndoxam si da nga koy faj bu fekkee affaire rab la nag da nga koy ñaanal. waaw boo ko ñaanalee rek yàlla la lay ci def tawfeex bu ko defee mu génn ay sarax bu ko defee yàlla mën koo def ba ëmb boobu duutu tuuru te la ko doon yàqal duutu ko yàqalaat. dëgg la kon nag maa ngi ciy wax jigéen ñi comme dal rek na nga jéem a ñëw ñu jéem la ko fajal te kàttanu yàlla ndax sëy te amuloo doom dafa xaw a métti. incha allah waaw macha allah mbokk yi yéen a ngi ñuy seetaan ci Ndindy Média TV tey ñu jàkkaarloog kilifa gu mag di jëwrin Modou Fleur dégg ngeen ku ko dégg ni muy waxee xam ne li muy wax làmbatuwu ko ci xam-xam la ko teg jëwrin Modou Fleur tey ñu dikk ak yow ci tegtal lan nga ñu indil comme tegtal. waaw tegtal laata loolu dama indi fas yi. nga xam ne fasu cat la. fas yi de xanaa tey moom dama ciy am. waaw yi moom dañ ci am xalil dana ci am. waaw. kii boo fekkee da ngay liggéey muy yàqu. wala ñu lay catu. wala nga ragal ay bët ak ay làmmiñ. dëgg la. ak foo dem loo yaakaar doo ci jot. ak bëti guddeeg ak njugteef ak kaawteef. laa ilaha illallah. moom da nga ko am rawatina safóor si. doole doxul jàmm de. waaw rawatina safóor si. waaw kii mooy xaasu mbàbb. laa ilaha illallah. waaw kii tey am na kéemtaan goo xam ne ëllëg da ngay indi ñeenti ponkal. ma fas ko bu ma ko fasee kenn du ko mën a yëkkati. laa ilaha illallah. defal naa ko mbëri làmp yi defal naa ko sëriñ daara yi defal naa ko commerçant yi. mooy xaasu mbàbb gi nga xam ne mooy kaaraangeeg juróom-ñaari bunt yi. mooy kaaraangeeg juróom-ñaari bunt yi. kaaraangeeg juróom-ñaari bunt yi da lay musal ci lu baree bari aw ay. ak aw tiis ak ay jafe-jafe. dëgg la. ak saytaane wala ngay liggéey muy yàqu wala loo yaakaar doo ci jot mu ngi nii sawar gi. kon mbër yi ñu gis ñu fiy ñëw lii leen fiy wut si. bari na ak mbër yeeg commerçant yeeg sëriñ daara yeeg jigéen ñu mën am doom ak ñu am jafe-jafe yeeg ak ñi liggéey muy yàqu ak yooyu yëpp. ak ñi nga xam ne si dañuy seen fit day mars di tëf-tëfi rek. mboo ko xasa takk yàlla da lay dimbali incha allah. jëwrin fas gi ku ci bëgg. waaw boo ñëwee Ndindy fii. boo fi ñëwee laajte fii kër Modou Fleur. da nga ci mën a am. dëgg la fekk da nga liggéey muy yàqu. yaakaar doo ci jot. wala nga am ay jafe-jafe wala sa xel tëju. boo ñëwee dana la ko jox gàllaaju cosaan la ci cosaanu maam yi la. dëgg la ndax xam-xam bii ma lay wax nii. lii sama maam yi dañ doon faj. dëgg la sama maam bi jur sama baay ak bi jur sama papa yëpp ay sëriñ lañ. dëgg la cosaan lañ ko jëlee ci cosaan lu sore muy lu wér lu wóor ñu defal ko ay nit ñoo xam ne ci réew mi ku gis fas gi da nga xam ne man maa koy defar. dëgg la waaw kon nag ñu ngi ci woo képp ku ci bëgg. boo fi ñëwee da nga ko mën a am dafa am sangat bu muy ànd ak. dafa am sangat bu muy àndal boo ko sangoo ñetti fan. takk sa gàllaaj yàlla mën laa defal jàmm ndax mën ngaa liggéey ba taxaw cat yàq ko. akay dëgg. mën ngaa taxaw ba bëgg a taxaw dara cat yàq ko. cat yàq ko mën ngaa dugg ci say cat yàq ko. mën ngaa am bitig léegi cat yàq ko. dëgg la mën ngaa nekk footballeur am équipe bu baax cat yàq ko. dëgg la mën ngaa nekk sëriñu daara ne fenn cat yàq ko. dëgg la mën ngaa nekk homme de loi ne fenn cat sonal la indi lay jafe-jafe. akay dëgg. rawatina nag ñi nga xam ne dañoo yor kàddu buur doon di wax ci média yi. ndeysaan cat da leen sonal kon. fas gaa ngi nii lu am solo la mook sangat mi ñooy ànd. macha allah waaw mi ngi nii kon na ko ñëpp xam wala nga bëgg ay këyit. nekk bitim réew soxla ay këyit wala nga dugg foo xam ne tubaab bi dañ lay sonal loolu lépp moom baax na ci moom. macha allah jàmm rek moo ci ne ak ndam. macha allah kàttanu yàlla mi musal daal di aar. allahumma amiin nañ ci yàlla moom mu musal nañu. allahumma amiin beneen yoon ne dañuy wut ñeenti nit. ñu ñëw ma wan leen expérience bi li ci nekk. laa ilaha illallah ci kàttanu borom bi. macha allah kon mbokki internet yi yéen a ko déggandoo gis ngeen fas gi nii. fas gaa ngi nii képp ku bëgg say aajo faju ñëwal fii ci Ndindy Serigne Fallou. boo ñëwee ba ci station sel bi rek foo ne kër Modou Fleur. dinañ la indi ba ci kër gi. daw leen nag fas gi nii ngeen koy gisee nii ñi ko xam dëgg bu nu ñëwee duñ ko fi bàyyi. day ànd ak cangaay loo xamante ni ñetti fan nga koy daal di sangoo daal di jël sak fas yeew ci sa ndigg fu la neex dugg fu la neex dem lu la neex wax lu la neex def fas gee koy assuré jëwriñ Modou Fleur tey ñu dikk ci tegtal. waaw tegtal damaa indi tey buur ngeer. tey ngeer nga indi. tey ngeer laa indi. laa ilaha illallah. mi ngi nii ñeenti takk ngeer yu bokkul. ñeenti takku ngeer yu bokkul. ñeent.
di maa ngi koy soog a gis. waaw benn ngi nii. waaw. beneen baa ngi nii muy ñaar. waaw. ñett baa ngi nii. waaw. ñeenteel baa ngi nii. ñeenti takku ngeer yu bokkul. waaw moom ñeenti takku ngeer yoo xam da nga ko wut bisu alxames. bisu alxames. bu fekkee da nga bëgg falu. ndax ci jamonoy campagne leen nekk ak wut réew mi. laa ilaaha illallah. wala bu fekkee da ngaa nekk directeur général bëgg a toog xéwal gi wër la. wala bu fekkee da ngaa nekk sëriñ bëgg am mbooloo. wala bu fekkee tey da ngaa nekk koo xam ne da ngaa bëgg a jiite. wala koo xam ne da ngaa nekk ci armée bi bëgg nit ñi déggal la nga am mbooloo. wala nga bëgg a falu mi ngi nii moom ngay jël ñeenti ngeer yi bokkut. ñeenti ngeer yi nga dem ba ca kaw. ngeer gu ci ne nga dagg ba ca kaw nga jëndee ko Fatiha. boo ñëwee nga jël ngeer yi nga weer ko ci naaj sàjj ko. sàjj da nga koy sàjj ba mu tasaaroo. da nga koy sàjj nga weer ko ba mu ow nga dëbb ko. nga bind xul allahu maalikal mulk tuutil mulk man tasha ba ca xaddiirun ja. juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar 77 fois. boo ko boolee nga def ko saafara. nga xam ko ci siwo séddale ko ci ñeenti defukaay. ñeenti xam. ñeenti xam nga koy def. nga sangu ci ñeenti yoon par bis ba mat ñeenti fan. ñeenti yoon par bis ba mat ñeenti fan. moom daal léppam ñeent la. saa booy sangoo benn sangaay bi da nga jëm penku. beneen sangaay bi nga jëm sowu. beneen sangaay bi nga jëm saalum. beneen sangaay bi nga jëm gànnaar. muy ñeenti xibla yi waaw les 4 points cardinaux. waaw. boo ko defee nga jël suuf sa nga dëkk fa nga dëkk. fa nga dëkk nga jël suuf sa nga booleeg moom foo jaar yàlla dana la fal ndax aaya boobu yàlla nee na maa yëkkati ku ma neex def ci lu ko neex xul allahu maalikal mulk tuutil mulk man tasha ba ca xaddiroon gi moom ngay bind mooy aaya falu wala ku toog lu yàgg ay mbiram jafe muntu ubbeeku nga am ay jafe-jafe wala nga bëgg ay këyit wala nga yëg xëccoo mbooloo wala nga bëgg falu daal boo bëggee falu ci kàttan yàlla moom mooy fale insha allah rabbi insha allah boo ko jëlee ngeer ngi nii dafa bëri njariñ njariñ yu bëree ñoo ci nekk mi ngi ci ngeer waaw njariñ yu bëri moo ci nekk boo ko jëfandikoo rek boo noppee boo sangoo ba pare nga jël biteel boobu nga jël lakkaluñu misk nga di ci raayu kàttanu yàlla bala nga faatu sëg dund da nga falu ba ñëpp xam ko macha allah borom bi nga xam ne mooy yëkkati di fale di folli di fal ku ko neex di def lu ko neex moom moo lay fan ci kàttanam te ngeer nag mooy garab yi njëkk ci àdduna te lu fi yàgg la lu yàgg dëgg la lu fi yàgg la te lu bëri njariñ la lu bëri maanaa la te lu mën a faj ay aajo la macha allah yàlla nañu yàlla defal tawfeex amiin defal ñu sutura amiin ba lii ñu bëgg nga xam ne yàlla rek mooy wéral yàlla mooy nangu ñaan yàlla nangul ñu ñaan yi amiin kon maa ngi leen wax Modou Fleur fii ci Touba Ndindi numéro téléphone bi nekk 77 415 09 33 macha allah yow mi bëgg say aajo faju daal bu ko yàlla indee fii yàlla na ko saafara ak jàmm jërëjëf di leen sant di leen gërëm di ñaanal site bi mu dem ba doon télévision buur ñu ngi lay ñaanal nga dem ba kowe fi nga bëgg àgg yëpp yaa ko xam nga àgg fa yaag sëñ Xalil mi nga xam ne dafa yor site internet bi allahumma amiin di santaan nag jàmbaar ji sëñ Abdou Karim moom suñ Fallu macha allah borom makarimal axlaax di ko baax jàppale ñu yëkkati ñu taxawuñu ñu ngi koy sant di ko jaajëfal ndax lépp moom la macha allah jàmbaar la day dimbali nit di taxaw nit te luñ mën ak fu nu àgg rek moo ñu fa àggaleel macha allah jërë ngeen jëf jërëjëf kon mbokki internet yi yéen ñu doon seetaan tey dégg ngeen jëwrin Modou Fleur li mu joxe wan na leen fas yi ku ci bëgg da ngay xool numéro bi mi ngi daw ci suuf écran bi nga daal di koy jël dégg ngeen tamit tegtal li mu wax ci ngeer képp koo xamante ni bëgg nga lu ci gën a leer da ngay ñëw fekk si ko fii ci këram gi nekk ci Ndindi Tawféex bu ko defee rek boo ñëwee sa aajo yëpp day daal di faju mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ki leen doon defal émission bi Alaaji Buur Géwal Mbaay ki nekkoon ci caméra bi Xalil ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen bége lu jiw ba jeexul jugu fa ba beneen yoon jërë ngeen jëf. Inch'Allah. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Ndindy Média. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.